muy Aliou Cissé ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay bu baax a baax Mamadou di nuyu téléspectateurs yëpp di nuyu fans équipe nationale yëpp fépp fu mu nekk fii ci Sénégal ak bitim réew. coach mën nañu wax te mbégte bi nga xamante ni yëg nga ko ci moment bi nga xamante ni Sénégal leer na la ne fi mu ne nii jël na Coupe d'Afrique bi. waaw mbégte bi moom mën naa wax ni que ba léegi xëy na jëlaguñu palpitation bi il faut vraiment que ñu wàcc pour réaliser vraiment lu xale yi réaliser ci Coupe d'Afrique bi mais mën naa wax tamit lu ñu réaliser pratiquement depuis 5-6 ans bu ñu joxee équipe bi bu ñu yoree équipe bi ba équipe bi nekkee suñu loxo ba léegi mu nekk yoon boo xam ne yoon bu metti la waaye di si sant yàlla bu baax a baax di dédier victoire bi vraiment suñu fans yi di ko dédier ci xale yi nga xam ne ñoom ñoo ñu ñëwoon accueillir 2019 bu ñu perdee finale bi contre Algérie waaw di ñu ne bu ñu découragé ñoom amoon nañu vision ni que 2022 coupe bi normalement dina ñëw Sénégal yàlla def na ko ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax. keroog bi nga wàccee Sénégal gis accueil bi lan la def loolu. waaw man nag xam nga dama am jaar-jaar ci équipe nationale bi mën naa wax ni que vraiment fekkee naa fi lu bëri gis naa fi lu bëri mën naa wax ni que 2002 amoon nañu accueil tamit bu xawoon a niroo nii mais lu ñuy gis keroog vraiment lu daw yaram la vraiment tout ndaw yi xale yi mag yi fu nekk ñu jógee fa di supporter équipe bi vraiment mu nekk loo xam ne mën naa wax ni que réunifié na pratiquement Sénégal yëpp waaw donc réunifié na tamit mën naa wax ni que parti politique yi yëpp muy gouvernement bi muy opposition bi te foog naa doole boobu football kese moo ko mën. wax nga ko yoon bi guddoon na depuis 2015 yaa ngi ci équipe nationale bi ba 2021 jàpp 2022 nga doog a jël trophée premier trophée Sénégal depuis plus de 60 ans mu nekk di wut trophée bi yow sa bopp en tant que joueur yàgg nga équipe nationale 1999 ba léegi yaa ngi ci équipe nationale bu Sénégal. Parfois critiques yi nga doon dégg mu metti lool ci yoon bi diggante de 2015 bi nga nekkee sélectionneur ba 2022 bi. waaw mais loolu moom critiques yi moom mën naa wax ni que fii lañ ko fekk mais je crois que tey doomu aadama boo gis rek foog naa am na ay ambition dafa war a am ay ambition xam li mu bëgg xam fu mu bëgg a dem mu jaral ko nag lépp pour que justement mu mën ko atteindre. tey bu dee dañuy wax équipe nationale mën naa wax ni que askanu Sénégal lépp ko moom te loo xam ne askanu Sénégal yëpp ko moom mënoo tere sénégalais yi tamit ñu jox si seen avis ñu xalaat si ñu wax lan la ñu xalaat ñu wax lan la ñu gis dafa fekk ni que rek ni que xëy na am na yenn xalaat yoo xam ne parfois day génn ci contexte yi mais loolu ñu xam ne poste bi kese la waaw poste bi moo mel noonu tey Aliou Cissé moo fi nekk mais mën naa wax ni que ñu fi nekkoon tamit ku nekk ñam na ci critiques yi te suba moo fi jógee tamit ku fi ñëwaat tamit na pare na xam ni que moom tamit dina ñam ci critiques yi. ñu dellu si compétition bi Sénégal débuté compétition bi mu metti lool matoo woon équipe bi matul woon dafa woon préparation bi war ñu démarré gars yi may ñu la dara gisuñu Sénégal ak football bi nga xam ne moom lañ ko xàmmee à chaque fois conférence de presse boo daan ñëw da nga naan defuñu woon préparation awma sama effectif te pourtant encaissé gu ma bi loolu nan nga ko doon dundee ci moment boobu tamit dëkk bi ñu ngi doon critiquer bu baax. waaw mais loolu c'est normal critiques yi déjà dama bëgg a wax ni que du ay critiques yoo xam ne ci Coupe d'Afrique bi la tàmbalee mën naa wax ni que bi ma ñëwee équipe nationale bi ba léegi critiques yi ñu ngi fi mais yàlla mi ngi ñuy jàppale saa su nekk ñuy atteindre suñuy objectif yàlla mi ngi ñuy jàppale saa su nekk ñuy gagner suñuy match parce que équipe nationale ak club dafa wute tey je crois que objectif yu Sénégal mooy que rendez-vous continental bépp Sénégal teew fa rendez-vous international mooy coupe du monde bi Sénégal teew fa tey mën naa wax ni que coupe d'Afrique sans Sénégal kenn xalaatu ko tey mën nañu wax ni tamit ni que coupe du monde sans Sénégal tamit mënuñu ko xalaat parce que bu ñuy ràññee ay équipe fii ci Afrique bu ñu naree lim ñetti équipe wala ñeenti équipe mën naa wax ni que Sénégal bokk na fa kon sénégalais yi ci boppam ñoo bëgg a gis seen équipe mu nekk ci kaw mais Afrique ci boppam si moo bëgg a gis tamit Sénégal di fekkee rendez-vous yu mel noonu loolu mooy tax ba liggéey bi day xaw a gën a métti mais ñun bu ñu doon ñëw nu mu tudd ci coupe d'Afrique bi dañ doon ñëw ak certitude yoo xam ne amoon nañ ko bu ñu fàttee ni que balaa coupe d'Afrique bi am nañu 2 pions 2 joueurs yoo xam ne yu am importance yoo xam ne ñu gaañu
mën naa wax sax ñetti joueurs yoo xam ne yu gaañu mooy Kalidou Koulibaly il a fallu que ñu préparer ko fii vraiment pour que mu nekk au top. Yàlla def bu ñu eggee Bafoussam ñu ne dafa am Covid mais bu ñu fàttee tamit xale bu mel ni Krépin Diatta nga xam ne tamit titulaire la woon ci équipe nationale bi am gaañu bu métti. ba ñu dem sax ba ni que nu mu tudd Coupe d'Afrique bi du ci participer. Ismaïla Sarr tamit wax noppi gaañu. Donc mu nekk ay éléments yoo xam ne éléments yu am importance nañu. mais bu ñu fa eggee tamit mën nañu wax ni que ñaari joueurs yooyu nga xam ne ñooy Krépin Diatta ak Ismaïla Sarr bu dee ñaar yooyu rek ñoo manqué mën nañu wax ni que suñu système tactique. jarul ñu koy changer parce que yaakaar nañu woon ni que xale yan nañu woo war nañu mën a pallier absence su Ismaïla absence su Krépin. mais bu ñu demee ba ci biir xam nga nu mu tudd ci 3 jours wala 4 jours avant match bi ñu ne ñu Kalidou Koulibaly dafa Covid. Edouard Mendy mënuñu jouer ak moom. mais yow loolu en tant que sélectionneur sonaloon na la loolu. non sonaluma. faussé woon na calcul yi je veux dire. non mënul fausser calcul yi parce que tamit groupe bi bu ñu ko doon constituer dañ ko constituer ci joueurs yoo xam ne xamoon nañ ni que ñii buñ fi nekkul ñeneen ñi mën nañu jouer si nu mu tudd su lu ma fa mën a wax rek mooy aw ma fa woon benn tiitaange parce que xam naa xale yi nga xam ne convoqué nañu leen 28 joueurs yoo xam ne convoqué nañ leen xam naa ni que pare nañu bés bu équipe bi bu leen soxlee nu mu tudd incha allah dinañ teew dinañ def seen képp te lay kattan en tout cas pour que justement li may xaar ci ñoom ñu mën ko def xëy na wax bi moo coow li moo bëri woon rek mais en interne mën naa wax ni que ñun sérénité boobu amoon nañ ko bu baax. justement coach sérénité boobu ñun ñu la jege woon rek gisoon nañ loolu man personnellement depuis mën nañu wax 2018 ñu ngi topp équipe bi ñu ngi leen doon xam ñu ngi doon gis bi ñu jógee Coupe d'Afrique 2017 après coach bu ñu daan football wala Sénégal bu amoon benn match yu choc yi dañ doon gis mu xaw a stressé wala dara mais cette fois-ci campagne bi dañu gis nga ànd ak sérénité boo xamante ni vraiment man personnellement jaaxaloon na ma te du woon yow rek mu nekk ci biir équipe bi. waaw mais loolu tamit xam nga jaar-jaar la comme nuñ koy waxee rek yoon bi moom boo fa jaaraat fa xam nga di nga am tuuti expérience boo xam ne dina la permettre que yenn situation yi yenn coups durs yi nga mën ko gérer mais wax dëgg yàlla nu mu tudd bu ñu doon dem Bafoussam certitude bu ñu amoon noonu man après match Zimbabwe bi taxul ma tiit wala taxul ma commencer remettre tout en question match nul bu ñu def tamit contre nu mu tudd contre Guinée taxul tamit ma tiit wala ma remettre tout en question tey ñun dañu amoon ay objectif boobu objectif yu clair la woon gaa moom dañu bëggoon am 9 points sur 9 points voilà c'est maanaam mooy gagner suñu premier match bi gagner suñu deuxième match gagner suñu troisième match yàlla def nag ni que demeewul noonu waaw benn match lañ gagné def ñaari match nul mais boo xool tamit nu mu mënta wax leneen lañu mënta wax mooy Sénégal moo terminé premier ci poule loolu moo ñu gënoon soxal ñun. loolu moo gënoon am importance parce que suñu xoolee suñu planification bi c'était important Sénégal terminer premier léegi terminer premier ak 4 points terminer premier ak 5 points terminer premier ak 8 points wala ak 9 points lu am solo rek mooy que équipe bi terminer le premier. parce que moment boobu yaa ngi doon am retour yi.